salaamaaleykum dal leen ak jàmm ci xarala académie mbokk yi seetaan xarala académie dañuy topp suñu tutoriel tey dañoo ñëw ci lu am solo mu nekk benn question boo xamante ne dañu koy posé lu bëree bëri tey ñu mujj ñu ko posé ci whatsapp bi mooy forfait maanaam offre internet au Sénégal ban moo si gën a gaaw ak ban moo si gën a yomb voilà léegi tey lan lañ leen indil dañoo bëgg ñëw ak yéen si internet au Sénégal maanaam ñaari forfait yi nga xamante ni moom la gars yi di joxe moo xam forfait réseaux sociaux la maanaam internet boo xam ne da ngay connecté wu rek ci réseaux sociaux yi ak boo xam ne da ngay connecté wu si yeneen sites yi mooy Google wala YouTube ok léegi bu nekkee réseaux sociaux yi presque amul différence amul benn différence parce que ñoom ñëpp dañ la koy yombal te tamit day gaaw si ñëpp waaw problème bi fan la nekk mooy koo xamante ne dafa bëgg dugg YouTube dugg Google dugg si yeneen application yi nga xam ne day laaj connexion bu bëri voilà. léegi bu nekkee si réseaux sociaux yi ñoom ñoo yem mais bu ñëwee ci côté YouTube beeg yooyu Orange moo si gën a gaaw waaw côté gaawaay Orange moom moo gën a gaawle léegi bu ñu topp si Tigo voilà Orange topp si Tigo parce que man connecté wu naa Tigo connecté wu naa Expresso connecté wu naa tamit ci Orange tey Tigo laay connecté woo ma wan leen ni Tigo tamit kenn demul mu des moom tamit gaaw na si côté connexion bi parce que moom laay seetaane vidéo YouTube bi nii. mu nekk formation yi nga xamante ni ñu ngi koy def xarala ak tuddee My Project. ok léegi bu ñu jugee foofu ñu ñëw si offre yi comme xam nañ léegi connexion ba kan moo si gën a gaawale mooy Orange parce que Orange dañuy wax ne ñoom 4G la Tigo 3G plus Expresso tamit 3G plus ok léegi ñu ñëw def comparaison bu ndaw si prix yi ok léegi prix bi ñu njëkkee mooy Expresso boo gisee seen connexion ñoom. comme genre nii la tëddee am nañ 1 giga 500 am na tamit yeneen offre yu bëree bëri 6 mois d' internet boo duggee Expresso Télécom point sn rek da nga gis seen offre yu bëree bëri moo nekk nii gis nga léegi bu ñu paree Expresso am na Tigo léegi forfait Tigo yi moo nekk nii xam nga dindi mode nuit bi ok léegi Tigo forfait moo nekk nii. am na un jour gis nga 40 mots 100 mots illimité nuit am na tamit Tigo validité 1 giga 7 jours gis nga muy nii 500 francs li si gën a neex boo ñëwee fii nii si forfait un mois parce que ñëpp yaakaar naa par mois la ñuy jënd voilà léegi boo ñëwee 2 giga 1 mois 1000 francs nga am 5 giga 2000 15 giga 5000 gis nga 5000 francs nga am 15 giga yoo xamante ni weer bi yëpp da nga siy mën a connecté wu ok. léegi bu ñu jugee si Tigo am nañ Orange ñu xool Orange xool lu muy joxe ok Orange moo nekk nii forfait 1 giga mi ngi nii 2500 francs gis nga moo nekk nii hors taxe gis nga am na tamit 3 giga 4900 voilà li yëpp par mois la maanaam 1 giga bi 2500 bi ngay fay. si Tigo yaa ngi doon am 5 giga 2000 francs rek ñoom nag 2500 1 giga rek lañ lay may 3500 2 giga 2 giga yi Tigo mi ngi koy jaayee 1000 francs ñoom ñu ngi koy jaayee 3500 francs 4900 tamit mu ngi nii voilà bu dee Tigo 5000 yaa ngi am 15 giga kon bu ñu xoolee bu ñu defee benn comparaison si ñaar yooyu Tigo moo gën a yomb connexion même bu dee Orange moo gën a gaaw kon boo nekkee ci yenn raisons yi comme yu mel na Dakar foofu mën nga utiliser Tigo parce que foofu Tigo dafay dox bu baax a baax mais am na yenn côté yi comme yeneen raisons yu bëri yoo xam doxantu naa fa fu ci mel ne Saint-Louis dem naa fa mais foofu Tigo bi dafa xaw a yeex voilà kon mbokk yi li moo nekkoon suñu vidéo bu tey ba yaakaar ni jariñu ngeen si bu baax bu leen fàtte abonné ci chaîne bi daal koy partagé ba beneen yoon ci beneen tutoriel bu ngeen amee ay laaj wala lu ngeen bëgg a leeru rek bind leen ko ci commentaire wala ngeen contacté ñu merci